Thiénaba TV sunu yëf la kon ñoo koy bokk taxaw. mbokk ngir daray Thiénaba TV du la rëcc bësal abonné bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am. xadal xalbu min ahdi shababi duyunahu xadal xalbu min ahdi shababi duyunahu. alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. bokk julli di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. noo ngi sant sunu borom subhanahu wa ta'ala di ñaanal sang bu tedd bi sayyidina rasul sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yal na ko yàlla may xéwal ak mucc. noo ngi koy ñaanal ak njabootam ak ay àndandoom ak képp ku jaar ci xàll win fi ba keroog nuy taxaw ci sunu kanamu boroom. bis ba yal na fekk yàlla gërëm nu. ni nuyu bokk yépp di leen ziyaar di leen bal xaq te leen koy balu di ñaan borom bi subhanahu wa taala yal na yàlla boole baal. di jiital ci nuyu bi sunu Baay Asan Sekk yal na yàlla yokk ko wér gën a guddal fanam gën a barkeel dundam. di nuyu chef de village ak imam ratib ak ñu bokkal liggéey bi. di wàcce nuyu bi ci jotaay bi nag di ko teg ci loxol Sëriñ Góora Mbeng ak ñim ko bokkal. jàmm yàlla ak yërmandeem ak barkeem yàlla nekk ci ñun ñépp. li ñuy waxtaane ci diirub fanweeri minute mooy ma xassahu llahu taala lilladina amanu wa amilu salihat. may yi nga xam ni mbir yi nga xam ni yàlla jagleel na ko ñi ko gëm-gëm gu wér gu raxul daray bokkaale tey jëf-jëf ju baax ju tege ca na ko yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama jàngale woon. tomb bii day sababu waajal gi sama mag sëriñ Xaadim Njaay Rachid yàlla na ko yàlla ko wér dañuy faral di wettalante ci alquran man ak moom. léeg-léeg moo am lum ci daj woo ma ñu wettalante ci léeg-léeg ma am lu ma ci daj woo ko nu wettalante ci. bis dañuy wettalante ba yàgg munoo Muhammad man daal ñoo ñi yàlla di tudde alladina amanu wa amilu salihaati dama caa bëgg a bokk ndax damaa gis ci alquran ni léppi aljanna ñoom la ko yàlla jox. man ko ñoo ñi de mën naa bëgg naa cee bokk. suñu wettalante googu ci waxtaan wi ci téléphone bi ba mu jeexee ci la ma yàlla yenkawal naa wër alquranul karim lambaatu raasaatu alladina amanu wa amilu salihat ak yi leen yàlla dig diggante àdduna ak alaxira. loolooy sababu ñu jëm koo dajale ba gis ni dig yi leen yàlla dig àdduna ak alaxira dem na ba mat fukk ak juróom. dinañ sardu kon dinañ ci tudd li ñu ciy waxtu wi may. la ca njëkk mooy alladina amanu wa amilu salihati lahumul xuruju min adh-dhulumati ila an-nur. jagle gi yàlla njëkk a defal ñi am ak ngëm ci seen xol tey góor-góor lu di baaxal seeni jëf mooy borom bi da leen ni tawfiqal ñuy génn ci mboolem xeeti yooni lëndëm yi ci àdduna di tege ci yoonu leer. lëndëmi shirk yàlla da leen ciy musal. lëndëmi bidaa yàlla da leen ciy musal. lëndëmi tànki jamono yàlla da leen ciy musal. jamono ju nekk rek seenu yoon day leer nañ. borom bi nee na rasulan yatlu alaykum ayati llahi mubayyinat. yónnee naa leen ndaw loo xam ni da leen di jàngal téere bi yàlla bi muy aaye yu leer nañ. lu tax mu leen koy jàngal li yuxrija alladina amanu wa amilu salihati min adh-dhulumati ila an-nur. ngir ñi nga xam ne dugg nañ ci gëm yàlla tey jëf-jëf ju baax mu leen di génne ci jafe-jafe yi ñu nekk jamono ju nekk yooni lëndëm yi mu leen ciy génne di leen teg ci yoonu leer.
ñaareel ba mooy alladina amanu wa amilu salihati lahum takfiru dunubi wal xataaya gëm yàlla gëm gu wér tey góor-góorlu ci baaxal say jëf day jural nit ki borom bi di la faral say bàkkaar di la jéggal say bàkkaar ak say rëcc-rëcc borom baa ngay wax ci suratul ankabut walladina amanu wa amilu salihat ñi gëm yàlla gëm gu wér tey jëf-jëf ju baax lanu kaffiranna anhum sayyi'atihim dinaa leen faral seeni ñaaw-ñaaw wala najziyannahum ahsana alladi kaanu ya'maluun ya ñu doon jëf di yu baax ya ca gën a rafet laa leen fay ëllëg yawmal qiyaamati borom baa ngi waxaat ci suratu muhammad di firndeel ni gëm yàlla tey jëf-jëf ju baax day jural nit ki jéggalug bakkaar walladina amanu wa amilu salihati amanu wa amilu salihati ñi nga xam ne dañoo gëm tey jëf-jëf ju baax wa amanu bima nuzzila ala muhammad ñu boole ca gëm li ma wàcce ci muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam te mooy alquran ji gone yi mokkal borom bi ne ñooñeekat wa huwa alxaqu min rabbihim te alquran rek kay dëgg jóge ci borom bi subhanahu wa taala nee na kaffara anhum sayyi'atihim seen rëcc-rëcc yeen jotoon am yépp jéggal naa leen ko ndax lan amanu wa amilu salihaati danoo gëm yàlla gëm gu wér tey jéem a baaxal seeni jëf lu nu man borom bi nee na kaffara anhum sayyi'atihim jéggal naa leen seeni bàkkaar wa aslaha baalahum ma yéwénal seeni mbir waxaat ca suratu taxaabun yawma yajma'ukum li yawmi aljam'i dhalika yawmu taxaabun wa man yu'min billahi wa ya'mal salihan wa man yu'min billahi wa ya'mal salihan ku gëm yàlla gëm gu wér tey jëf-jëf ju baax yukaffir anhu sayyi'atihi dinañ ko faral ay bakkaaram ñetteel bi ci may yàlla yi ci ñi gëm tey jëf-jëf ju baax mooy alladina amanu wa amilu salihati lahum maghfiratullahi wa rahmatuhu dañ ciy fàgguwaale njéggalug yàlla ak yërmandem ëllëg yawm alqiyamati wa'ada allahu alladina amanu wa amilu salihati yàlla nee na man yàlla maa dig naa ñi nga xam ni dañoo gëm tey jëf-jëf ju baax lahum ni am nañ fa man maghfiratun wa ajrun azim sutura am nañ ci man sutura maghfira mooy sutura borom bi subhanahu wa taala nga def yu ni weng ñëw borom bi muural la ko ba bi nga àndeek say morom du ñëw kenn gisul lu gàkk ci yow borom bi nee na gëm ña gëm tey jëf-jëf ju baax dinaa leen defal sutura soo xam ni seeni gàkk du feeñ ci àdduna te ëllëg yawmal qiyaamati laa leen ciy gën a suturaal wa ajrun azim amaali fa fay gu rëy fa amma alladina amanu wa amilu salihat ca suratul jaathiya borom bi nee na ña gëm tey jëf-jëf ju baax fa yudxiluhum rabbuhum fi rahmatihi borom bi nee na dama leen di dugal ci sama mbarum yërmande te ku yàlla topp fudd sa ndigg noonu la ko yonent bi waxe sallallahu alayhi wa sallam ku yàlla topp dina la duma ndax daa mën a xéewale lool nun ñu mën a tooñ lool ñaar yooyu nag daa dëppoowut moo tax yërmandem lay dawalaat rek ngir jéggal ñu suñuy rëcc-rëcc yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa ma sa wax saxaaba yi nii képp ku yàlla atte ci say jëf dina la fudd yërmandem rek lay atte pour ñu mën a mucc kenn ci saxaaba yi ne ko ba ci yow yaa rasulallah mu ni ba ci man bu ma yàlla yërëmul du baax du baax yërmande yàlla jooji nag bokk na ci li koy fàggul nit at nag alaxira mooy al imaanu saadiqu wal amalu saalihu gëm yàlla gëm gu dëgg gu raxul ay bokkaale waaye fexe say jëf baax mbaaxug du rax ay bida ñeenteel bi ci yàlla jagleel alladina amanu wa amilu salihat mooy lahum rizqun tayyibun xalaalun fi dunya góorgóorlu ba baaxal sa digg ak sa boroom te mooy nga gëm ko gëm gu wér baaxal jaamu yim la sas te mu lay jariñ yow ca kanamam du yàlla nga koy defal de sa bopp nga koy defal jaamu yi tañ sib miir la boo ko dóoree rek mu delloo si la ko lépp lu nit def ci jaamu yàlla da ko faa dencal wa wajadu ma amilu xaadira alimat nafsum ma axdarat
kenn ku nekk boo ñëwee la nga defoon ci àdduna lépp da nga fekk yàlla tegal la ko fi boo ñëwee mun la mi ngi nii moom nga fiy jariñoo bu dee lu baax la bu dee safaan la yaay dund conséquences yi. gëm gu baax gëm yàlla googi kon ak def jëf yu baax day ubbi wërsëg ci àdduna bokk na ci may yàlla yim defal waa alladina amanu wa amilu salihat mooy wërsëg wu teey wu lew wu leen doy ci àdduna falladina amanu wa amilu salihati ñi gëm yàlla tey jëf-jëf ju baax lahum maghfiratun wa rizqun karim dinaa leen suturaal waaye jox leen wërsëg wu tedd wu lew demal ca suratu saba nga naan li yajziya alladina amanu wa amilu salihati yàlla dina fay ñi gëm tey jëf-jëf ju baax ulaika ñoo ñii kat lahum am nañ ca seen boroom maghfiratun wa rizqun karim bu kenn jàpp ni pour mu am wërsëg faaw mu génne boroomam ci wutin wi loolu erreur la bari na ñoo xam ne bu ñu duggee ci marché bi rek dañuy jàpp ni marché bi moom maanaam business moo fi nekk léegi noo def ba am rek moo fi nekk déedéet bàyyil sa xel sa boroom ci ni ngay wute bàyyil sa xel sa boroom ci ni ngay jëflanteeg nit ñi boroom bi di la jox ndax li ngay wut moom moo ko yor te bu la ko joxee rek nga am ko bu la ko xañee foo mën a dugg doo ko am kon jiital ko rek. démb la ma sama jenn baay di nettali barki démb xisa bu ma yëm lool ci koo xam ni ci biir liggéeyam da caa bàyyi xel boroomam waaye ba borom bi ñëwee xam na ni ñëw na yàlla daa dogal day liggéey ci wàllu am paj ci benn clinique am gone goo xam ni am na tawat guñ koy toppal ci clinique bi maanaam foofu lay faju see ci xeeti tawat yi nga xam ne léeg-léeg day faral di topp nit ki giirub dundam te xaw a mett ndaw si jigéen la ndaw si toog weer woo xamante nii waroon nañoo gis gone gi faju si te gisu ko mu woo yaay gone ni ko diw kat gisuñu ko te rendez-vous bi jàll na ñaari yoon mu ko wax dëgg yàlla day lañ fa daan indi pour mu jël si rendez-vous moo fi nekkatul te gone gi bàyyam daa génn àdduna ndaw si dem ci kilifaam ci clinique bi expliqué ko cas bi ne ko damaa bëggoon clinique bi jël ko charge kilifa gi ni ko loolu teguñu fi liggéey moo ñu fi teg ku indi xaalis ñu jëf leen teg moom ku indiwul xaalis dem wuti ko fekk yàlla dogal na ndaw si at yi muy liggéey ci clinique bi doon na jël at mu nekk lu mu teg ci ruq pour bu matee 5 millions mu aji yàlla dogal na ni mat na ci at moomu ba mu teg ko ci barab di xaar yëf yi tijji pour mu dem déposer ji aji bañ ko waxee loola ci ngànt mu xalaat ni gone gi feebar na te bàyyi ma ngi ci biir suuf xelam dem ci dencam ba mu dem génne ko ndànk dem ca caissier ba bu dee noonu lañ koy waxee fayal gone gi nangami rendez-vous daan ni ki nekk ci kees gi wool yaayam ne ko am na ku ko fayal te bu mu xam ni man la kilifa gi it bu mu xam ni maa ko fayal la ci des mu denc ko bu amee lu mottale bu ko amul dencaat ko ba keroog mu koy am doga aji yàlla xam na ni bi mu defee loolu tëdd fanaan xëy suba la ko ab agence woo ni ko nun kat suñu agence bi diw moo nekkoon suñu médecin ñu daan ànd ak moom ren nag daa am ngànt waaye yow lañ ñu joxoñ ni di nga man li kee doon man Allahu akbar mu ñëw waxuma sax dem na màkk aji na waaye dañ koo fay liñ ko fay bi mu ko nattaatee exact daa tolloog la mu jële woon ci 5 millions yi fayal gone lu ko defal wërsëg woowu déedéet fayu ci dara màkk ji fayu ci dara bal dañ ko cee fay maanaam dañ ko rembourser la mu joxe woon te gone ga te kenn yëgu ko amanu wa amilu salihaati kon bàyyi xel sa borom ci wutin wi ak ñi ngay jëflante ci biir wut gi day tax borom bi di la jox te lam lay jox di lew borom bi nee na alladina amanu wa liyajziya alladina amanu wa amilu salihati ulaika lahum maghfiratun wa rizqun karim juróomeel tom bi al iman wal amalu salih jëf ju baax ju ànd ak ngëm ña ko am lahumul hidayatu fi dunya wal axirati
borom bi da leen defal ak gindeeku ak tege ci yoon ci àdduna ba duñu gëlëm duñu tarxiis ëllëg yawmal qiyaamati borom bi defal leen hidaaya ak yawmal qiyaamati mooy bu nit ki dekkee day waaxu ba dugg këram aljanna te kenn du ko wan ñaar yooyu di am gindeeku ci àdduna ba doo tarxiis doo jàdd yoon ci sa wàllu diine ak sa wàllu dund waaye am ak gindeeku àllaaxira ba boo yewoo ci sa bàmmeel doo làcc sa kër aljanna yàlla da koy defal ñi gëm yàlla gëm gu wér tey góor lu ti jëf-jëf ju baax borom bi nee na inna alladina amanu wa amilu salihati yahdihim rabbuhum bi imanihim seen ngëm googi moo tax seen borom da leen teg ci aw yoon gindi leen tajri min tahtihim al anhaaru fi jannati naim ëllëg yawm al qiyamati aljanay dex yay daw ca suuf la leen yàlla di dugal alimaam ibnu jizzi rahimahullah ibnu jizzi ci tafsiram nee na ay yusaddiduhum bi sababi imanihim ila listiqaama fii ci àdduna ngëm giñ gëm day tax yàlla teg leen ci yoonu njub aw yahdihim fi l axirati ila tariqi l jannati ëllëg yawm al qiyaama tamit ngëm giñ gëmoon ci àdduna day tax yàlla wan leen seen yoonu kër ci aljanna juróom-benneel tom bi ci yàlla defal alladina amanu wa amilu salihat mooy amaluhum masunatun mahfudatun min ad-diya'i seen jëf yu baax yi ñuy jëf mel ni daa am fuñ leen koy stogeel jarul ñoom ñuy ñëw di seet siwaat jëf ya ndax ma ngay ñoŋam déet nañu góorgóorlu ci ñoŋal seen imaan góorgóorlu ci ñoŋal seeni jëf yàlla nee na dinaa leen sàmmal la ñuy teg fee seeni jëf borom bi moo leen koy sàmmal ba dara du ca manqué waaye dara du ca sikk borom bi nee na inna alladina amanu wa amilu salihat daal di cay teg inna la nudiu ajra man ahsana amala du ñu sànk mukk jëfi koo xamante ni daa rafetal lam doon jëf ci fondement bi mooy mu tege ci ngëm gu baax waaye rafetal jëmmi jëf ja ci teg ko ci na ko yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daan defee juróom-ñaareelu tom bi ci may yi yàlla di may ñi gëm tey jëf-jëf ju baax mooy lahum ajrun azimun mawfurun ghayru mamnun seen fay gi leen yàlla di fay ci ngëm geeg jëf yu baax yi fay yu rëy la yu bari lool yu duun lool te du dog daa bari lool te du dog day ñëw jamono ju nekk loolu la leen borom bi subhanahu wa taala dig ci ngëm gi ñu gëm boole ci jëf yu baax wa amma alladina amanu wa amilu salihati yàlla ne na ñi gëm yàlla tey jëf-jëf ju baax fa yuwaffihim ujurahum dinaa matal sëkk la ma leen di fay dara du ca manqué wallahu la yuhibbu adh-dhalimin waxaat ci suratu nisa fa amma alladina amanu wa amilu salihati fa yuwaffihim ujurahum dinaa matal sëkk la ma leen di fay waaye duma ca yem wa yaziduhum min fadlihi dama leen di dolli jamono ju nekk la ñu def ci iman la ñu marqué ci ay point ci al amalu salih bu ñu ñëwee dinaa ko peese ba xam li mu tollool ci aw yiw ma jox leen ko ba mat sëkk loolu mooy fa yuwaffihim ujurahum ginnaaw bi ma wàccoo ak ñoom ci matal li ma leen war a fay damay tibb rek di leen dolli nag loolu mooy wa yaziduhum min fadlihi loolu li koy may nit mooy mu góorgóorlu ci baaxal ngëmam digganteem ak boroomam waaye baaxal ay jëfim yi nga xam ni moom lay jaamoo boroomam subhanahu wa taala alimaamul Baghawi rahimahullah nee na baat wa yaziduhum min fadlihi ay min altadcifi ma la aynun ra'at wala udunun samiat wala xatara ala qalbi bashar nee na bu yàlla ne dinaa leen dolli ci sama ngëneel da caa jublu ne dinaa leen fulal la ma leen di jox xeeti fulin yoo xam ni xel mësu koo xalaat ab xol mësu koo génne bët mësu koo gis te loolu mooy aljana rek mooy aljana laa leen di fayee ak yee ca biir te dina gën a leer ci kanam alladina amanu wa amilu salihat borom baa ngi junjaat ni seen fay du dog ci tom bi ma nekk ba léegi inna alladina amanu wa amilu salihati lahum ajrun ghayru mamnun ajrun ghayru mamnun maanaam seen fay day ñëw rek buñ demee ba seenu dundu jeexit li imam Mamour tudde tëdd muy dox moom dañ koy am ndax ngëm ga
da leen a orienté woon ci xeetu jëf yu baax yi nga xam ni bu ko fi nit bàyyee wa naktubu ma qaddamu wa athaarahum borom bi ne lañ defoon ci seenu dund daa leen ko bindal waaye wa athaarahum jeexintali jëf yooyu ñu fi bàyyi lu ca ruuse war rek fekk leen fañ tëdd loolu li koy maye mooy toujours rek ngëm gi baax te jëf yi baax tege ci ngëm googu nga xamante ni daa wér juróom-ñetteelu tom bi mooy alladina amanu wa amilu salihati lahumul amnu fi dégg naa sax kilifaang fi ci takki der yi waaye bu jekk jamono saag rek ñu toog mu daal di ñëw ca nañuy ñëwee ci seeni col googu takk seen der yi boole ceeg weeru ñu kukk ñi fi gën a jubadi ci ñoom ñoo njëkkati ah dañoo jubal seeni jëf daa nekkul amilu salihat te la ko waral mooy iman nga moo nekkul ca biir kenn tuddagu leen waaye ñu ngi xalaat lañ defoon biig te kenn yëgagu ko ibaadu gaa yi dañoo enquête ba yem ci bu fekkee nag nit digganteem ak borom da koo bàyyi xel ba li muy def ci biti lim ci séq ak borom bi mu baaxal ko lim ci séq ak ay morom bi ne fa mu baaxal ko day firi du tiit day am sécurité ci àdduna ëllëg yawmal qiyaamati fa la sécurité gi gën a yaatoo borom bi subhanahu wa taala nga koy junñi ci suratul baqara inna alladina amanu wa amilu salihati wa aqamu salata wa aatawu zakata lahum ajruhum inda rabbihim daal di jiiteg wala xawfun alayhim wala hum yaxzanuun duñu tiit ci àdduna ndax dañoo baax tey baaxal ëllëg yawmal qiyaamati duñ fa jàq ndax lu baax rek lañ fa indaale alladina amanu wa amilu salihat ci juróom-benneelu tom bi lahum xayaatun tayibatun fi dunia wal axira dañuy am dund gu neex ci nit mooy mu doyloo li ko yàlla jox wolof nee na ku xeebul sag noos kenn gënu laa noos ku xeebul sag noos kenn gënu laa noos bu la yàlla joxee dara ci wërsëg nga yëg ko sa njuga mën ak sa waaja mataar léeg-léeg dañuy tooñ sunu yenn xarit yi nga xam ni ci àdduna ñoom la yàlla gën a jox ubbil bunti wërsëg ñun leen da ngeen ñoo ëpp alal waaye gënu leen ñoo noos waaw da ngeen ñoo ëpp alal waaye gënu leen ñoo noos ñu ngi ci jublu rek nit ki li ko yàlla jox bu yégee ni lii la ko yàlla jox mu doyloo ko te fexe koo dugal ci dundam da koy doy sëkk du am benn problème bari waa ne koo xamante ni yàlla nga koy jox nangami junni ci misaal naa ni 700 800 000 par weer balaa weer dee mu am ay problème am koo xam ni 100 000 francs lay am par weer te weer wi dina jeex du lépp kenn doylu alqanaatu kanzun laa yafna bu nit ki amee ngëm gu dëgër ci biir ay jëfam baax borom bi daf koy orienté ci dundam ba lépp lu mu am mu doy ko doyloo ko bokk ko ku njabootam duñ sonal kenn looloo tax dundam day neex biir ak biti ku ko gis day defe ni ñàkkut dara fekk daa doylu rek yaxsabuhumul jaahilu agniyaa min at-taaffufi ku leen xamul day defe ni ñàkkut dara ndax doylu gi taarifuhum bi simahum la yasaluna annaasa ilhaafan alquran neen duñ sonal kenn ci Wave maag Orange Money ma duñ sonal kenn ci koŋ-koŋ kër ga dara nekku fa te léeg-léeg sax kër ga dara du fa nekk nag waaye ñu doylu seen digg ak seen borom xam ni seen borom bi leen joxoon démb moo leen xañ tey kooka li ko wuutaleeg ki xëy amul lum lekk mu takk dàllam dem di jéem a daj ji magasin wala këfub saak al iman wal amalu salih kese leen wuutale kii daa gëm yàlla ay jëfam baax moo xam ne yàllaa ko joxoon dem moo ko xañ tey mu toog te muñ kee nag ngëm gi nekkul ci xolam moo tax gisul ne yàllaa ko xañ daa jàpp ne na jug lijjanti jugo rek kon lahum alxayaatu tayiba fi dunia wal axira borom bi nee na man amila salihan min dakarin aw untha wa huwa muminun fala nuxyiyannahu xayaatan tayiba koo xam ni jëf na jëf ju baax moo xam góor la wala jigéen wa huwa muminun gis ngeen iman ji ñëw na te nekk ab julit bu gëm yàlla digganteem ak boroomam fala nuxyiyannahu xayaatan tayiba dinañ ko dundal dund gu neex fii ci àdduna goo xam ne du sonn du sonal kenn fukkeelu tom bi alladina amanu wa amilu salihat lahum mahabbatullahi wa mawaddatuhu incha allah ñi gëm yàlla tey jëf-jëf bu baax bokk na ci li leen yàlla di defal tam bokk ci li ci gën a neex mooy yàlla da leen bëgg loo leen ay jaamam
ba xam ngeen ni nit ki bu amee yàlla bëgg ko ñàkkatul dara. wolof nee na xam buur xam laa ko gën ndax mën nga koo xam du la jëriñ dara waaye bu la xamee rek wala mu bëgg la teral la bu la bëggee teral la. ñun ñëpp a xam milliard kat waaye njort naa ne ñàkkoon koo xam te am ko moo ñu gënal ñàkkoon a xam milliard te am milliard moo ñu gënal xam ko te amuñu ko. kon suñu digg ak suñu boroom bu nuy woote woo bëgg gi te bëgguñu moom amul njariñ fan la njariñ li ëppee mooy moom yàlla mu bëgguñu. lan moo ñu jural mbëggeelu borom bi subhanahu wa taala la ca njëkk mooy al iman wal amalu salih. borom bi nee na inna alladina amanu wa amilu salihati sa yajcalu lahum arrahmanu wudda. yàlla nee na ñi nga xam ne dañoo gëm tey jëf-jëf ju baax yàlla seen boroom bu bari yërmande bi da leen di bëgg. yàlla ñu yàlla boole bëgg. al imaamul Baghawi nee na mujahid nee na yuhibbuhum allahu yàlla da leen di bëgg wa yuhabbibuhum ila ibadihi almuminin mu bëggloo leen jaamam yi baax. yàlla danaan sama jaam bii kat dama koo bëgg ndax amana wa amila saalihan daan ni jaamam yu baax yi bëggal leen ma ko yéen it ñépp daal di koy bëgg ndax yàlla da koo bëgg. mu teg ci ni alimam Haram ibn Hayyaad nee na ab jaam du dëggmal boroomam ci xolam bëgg yàlla gëm ko jëf-jëf ju baax lu dul ni yàlla daf koy bëggloo ko ay jaamam waa asamaan ak waa suuf. alimaamu Saadi nee na yaj'alu lahum arrahman wuddan mooy yàlla daf koy bëgg jaamam yu baax yi bëgg ko waa asamaan ak suuf bëgg ko. nee na loolu jural ko ay mbiram ci àdduna lépp day yomb. ay mbiram ci àdduna lépp day yomb bu yàlla bëggee nit ki bëgg loola jaam yi loo jub rek ña la sopp njëkkanteeg yow ci defal la ko. duñ ko yëg sax duñ ko tey sax dañ laa bëgg xamuñu sax lu tax ñu bëgg la yàlla roof ci seen xol bëgg leen ko force mënoo leen ci dara. lu tax moom yàlla dalaa bëgg lu tax yàlla bëgg la da ngaa góorgóorlu ci gëm ko gëm gu set wecc góorgóorlu ci baaxal say jëf sa digganteeg moom. fukkeelu tom beeg benn mooy alladina amanu wa amilu salihati lahum min allahi qawlun layyinun wa muamalatun yasira. yàlla nee na ñi gëm yàlla tey jëf-jëf ju baax bu may wax ak ñoom wax ju nooy laay wax ak ñoom bu may jëflanteeg ñoom jëf ju yomb laay jëflanteeg ñoom. wa amma man amana wa amila salihan fa lahu jazaan alxusna daal ni wa sanaqulu lahu min amrina yusra. bu may wax ak ñoom wala may jëflanteeg ñoom lépp dama koy yombal. alimaamu Saadi nee na sa nuxsinu ilayhi yàlla daa junj foofu ne dinaa rafetal jëmale ci moom. wa lantifu lahu bil qawli may nooyal samay wax bu may wax ak moom. wa nuyassiru lahu al muamala di yombal sama jëflante ak moom ndax daa gëm yàlla tey jëf-jëf ju baax. alladina amanu wa amilu salihat yudaafu lahum al ujur seeni jëf yàlla nee na dama koy ful. wa ma amwalukum wala awlaadukum billati tuqarribukum indana zulfa illa man amana wa amila salihan. borom bi tekki ni fa ulaika lahum jazaau difi bima amilu ñi gëm yàlla tey jëf-jëf ju baax ulaika ñooñee lahum am nañ ci man jazaau difi bima amilu lépp lu ñu def rek bu ñëwee ñaaram laa leen koy fay lu mu néew néew ndax lan dañoo gëm tey jëf-jëf ju baax. alladina amanu wa amilu salihati hum xiyaaru naasi loolu mooy daj dëpp gi nag mooy ñi gëm yàlla tey jëf-jëf ju baax ñoo gën ci nit ñi. borom bi wax na ci saar wu jige inna alladina amanu wa amilu salihati ulaika hum xayrul bariyati ulaika hum xayrul bariyati ñi gëm yàlla tey jëf-jëf ju baax ñooñee ñoo gën ci mbindeefi yàlla yi. ndax lan li ñu séq ak seen borom dañ koo matal li ñu séq ak seen borom ci seen bopp ci jaamu ko ñu matal ko te yàlla nee na kenn gënu maa mën a matal ko la de nag saa boo góorgóorlee ci matal sa wàll rek dinaa matal sa wàll ba mat sëkk. wa man awfa bi ahdihi min allah amul kenn ku gën a mën a sàmm ko la de matal ko ci borom bi subhanahu wa taala. alladina amanu wa amilu salihati ñoom la yàlla di fay aljanna lahumul jannatu wa naimuha léppi aljanna
ñoom ñoo ko moom ay yu baree bari moo ko junj ci alquran waaye daa tombeek ci sama montur juróom seconde moo des ci liñ ma joxoon dinaa jàng rek inna alladina amanu wa amilu salihati kanat lahum jannatul firdawsi nuzula borom bi ne na aljana ji gën a kawe nga xam ni ginnaawam aljana nekkaatul ca kaw foofu laa dencal ñi gëm yàlla tey jëf-jëf ju baax xaalidina fiha dañ fay sax dakk laa yabguna anha xiwala kenn mënta fexe ba génn leen fa ndax bëgguñu faa jógee asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu wa barakatu ya aba taha al makki wal madani moom xamal lu muy doon waxa ñu doon wax ne yàlla ñaar rek ko saf mooy ñoo xam ne moom kese mooy yàlla waaye boo ko nanguloo ak yàlla ba bëgg a jëf kenn kese la ko ay jëfam saf mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam boobu buntu kese mooy daa sedd dañ ko xel laal jëlee ataaya ndax ataaya bi neen dafa sedd kon loolu lañu doon wax insha allah ni yàlla li ko saf mooy ñu gëm ko te bu ñu ko gëmee duñu wax ni xol rek moo takku waaye dañoo nangoo jëf waaye bu ñu jëfee aussi jëf jëlee dëppoo ak jëfu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam résultat yi mu doon wax rek lay joxe. Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après. sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV. wali say bi ahadun yab xi an nasuunahu